cause I know. Yeah, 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 yeah. Wor lu bax ñewal ci mbaay bay design bay design borom ties ak Senegal aduna yow lay xaar aduna yow lay xaar aduna yow lay xaar xale bu tuti mon lu muy def xale bu tuti laf ciar ci mom moy bay design bay de carafi apporterai les couleurs xol ci art ci design by the kede mashallah de peinture decoration design lo ci xalat by the kede borom ties Senegal aduna yo la ñi xaar by design Borom ties aduna ak Senegal yo lañi xaar yo mana nit ku ñuul si design ak art yo mana nit ku weex si design ak art mom da def ay graphic lepp lu jëm si art bay dëkk def yes la dëkk Senegal, Senegal, Saint-Domingue Aduna, Aduna, Saint-Domingue